bu am solo ci jukko yow kesse kesse rek kenn duko mala xam parce que bokko ci dar motax organisation yi dañu lek jikko yi ba mu jeex ben par ben waaw ndax itam don na ko wax fi bañuy so affaireu azakat affaireu impo def nañ ko wax ci tiawan wax bo xamni bari na ci lool def na ci lopu téméré lettre waye fekk na bobu it nit budé wax da ngay déglu lam wax rek balan ko wéddi sama ben mbokk wax na mako man ko nit bi dal dañ ma jaxal parce que li xana mal honnêteté la moñ ma wallay du mal honnêteté da fekk ci ngeen ngi jo mu baña wax rek lu mu wax lu mu nek nek yoon rek fokk nga sikkel ko waaw waaye da fekk it dama wax ni boba sa affaire murum koor lañu doon wax mani dal gañi légui bëggatuñu murum koor murum poche lañu bëgg waaw jeex na nak te gan nak ci la ko neex man gan dal ci la ko neex gañi dal murum koor waxatuñ ci dar murum poche leen ko gëné waaw koku ben wérante nekku ci mani ne nak waxu mani nañ ko bayyi façade waye nañu sétat yi fi bi tam bo sété li tax li asas ci Cheikh Alhaj Mali wax dañu yëkëti jikko yi ci fofu rek la dellu ndax itam budé bu sa azaka noppé légui ci sa mbay nga jox ko sama tepp tir yëpp ak mazahib yëpp ak kilifa yëpp d'accord ci ni azaka nanguwul sama azaka nanguwul sama serigne bala ko jox nanguwu ko sama mbokk ma la ko jox nanguwu ko sama dokkatu tol bi la koy jox nanguwu ko so deme ba amatulo ko ko jox lu dun sama nga ko jox kine ga ken xamul foy gele yolu azak ken xamuko ba tax ni itam luñu gëna yëngu luñu gëna acc luñu gëna yëkëti jikko yi nga gis yu démé nonu di gën di déllu gannaaw ndax innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin haddul masakin wa haddul fuqara moy ñan di nga dem ba bobu moy problème bi posé ni jëm sadaqat yi dootul nek problème mais kan moy miskin ak kan moy faqir moy dem ba nek problème pour yow wat na ci li ndakaru lele nit yalwan la te mën na la jënd yak sa wakër ben wéran té nekut ba tax na it bu fekké ni dem nga déma dem itam ba ña ngay jox sadaqat yi def leen di tayalloo ba dootu ñaatan def leneen ludul wër di ko wutit bakkar la kooku bakkar la xamuloo ni parce que jikkoy sincérité nekkatul ci ñoom dañoo yëkkati jikko yi loola tax nekkatul ci ñoom bu keroogee gis ñu daje ci koñ bi def seen association am kees gu ñuy defaraate dispensaire bi wala ñu di ko defaraate école bi jox leen sadaqat yi moo gën